Salam salam samagay, bienvenue sur Galsen Reaction. Aci samagay, tere mo bukong yung tati seri bide Impact. Def ci résumé bu ndaw akay jangat am lu la metti warta tax nga baña gis nit ci sonu ngir yaw bo do wadja sa bop ci ne suba lu nek mën na ci xew lu nek mën na la dal du yomb nga mëna deku dara li moy tax lu la dal ngay xol ko koy sippi xolatal anam bi ngay muñe bu la déception taxé duggu ci leneen sans xol ko bu baax xamal ne yang ci tanku def li lay gañ mais mëna goko gis faible deug moy tax nit duggu ci dara ngir fajj mer pourtant bo nekké di jël ay décision yu bonne sa yaram sa xel wala sa xol du ci mësa and amal setlu ci sa bop li ëpp ci homme de tenue dañu waron am yar ak teggine ndax bala dara ay civil lañu won te ci civil lañuy mujj te bi ci top moy sen formation bu metti waron na mëna tocc sen xol changer len bañu gën malheureusement insolence ñak kersa ak mëna tutil civil mo gëna mëna fën ci ñom ndax li war na len sey bu xasse am ci digënté ñaari famille kon doon nañ ben kon li war moy di dimbali wante bañ di xébanté wala di sétananté sey bu nara am mujju gu rafet li def ci bok ginnaw bëggënté xamna fi lañ yémalé vidéo bi ba benen yoon ñu wax ci lénen du yag inshallah.